ci ndigalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Fallu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir sëriñ Isaaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir sëriñ Moussa Nawel Mbàkke xalifa sëriñ Moustapha Mbàkke moom Cheikh Mouhamadoul Basir sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Abdoul Akim Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadoul Basir sëriñ Basiru Mbàkke Antañang xalif maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke ndaamal Daaru Muxti alaaji maam Cerno Mbàkke xalifa sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke sëriñ Abou Mouhamed Mbàkke xalifa sëriñ Mouhamadou Mamoun Mbàkke Daaru Salaam sëriñ Sidi Mbàkke xalifa sëriñ Amidou Mbàkke Daaru Salaam sëriñ Cheikh Mbàkke xalifa sëriñ Abdou Latif Mbàkke Lappe Cheikh yi aju Daaru Minam jabootug sëriñ Samba Xari Daam bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal sëriñ Samba Xari Daam samedi fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2024 ci Touba Kër Mandumbe quartier Minatul Ahla ci Buqahatul Mubaraka ñu ngi koy yëgal njabootu Xaadimu Rasuul njabootu maam Cerno Ibrahima Fati Mbàkke njabootu maam Cheikh Anta Mbàkke Cheikh yoon bi sëriñ Baara Diop Kër Mandumbe jabootug sëriñ Mouhamadou Naar Diop sëriñ Cheikh Diop xalifa sëriñ Cerno Degen Diop sëriñ Mahmoudan Diop xalifa sëriñ Naar Koso Diop sëriñ Xaban Diop xalifa Kokki sëriñ Abdou Diop ca Kokki Kadd sëriñ Xaadim Diop xalifa Kokki Dakar sëriñ Fallu Diop xalifa Deqale sëriñ Cheikh Ngabou Diop xalifa sëriñ Massamba Diaga Diop sëriñ Abdou Diop xalifa sëriñ Ceyako Diop sëriñ Dame Diop Kokki sëriñ Bassirou Diop Kokki Dakar Baye sëriñ Fall xalifa Kër Makhtar Binta sëriñ Ousmane Sill xalifa Mirina ak Tayba sëriñ Modou Gorel Jaxate ca Cilmaxa waa Kër Mañaw Sila waa Kër Moustapha waa Boyo waa Kër Libaas waa Ñaxal Caafura waa Curungeen bokki Ndongo waa Diwan waa Ndindi waa Tayba Dakar waa Kër Mandumbe waa Daaru Xaaxaam waa Daaru Diop waa Pencum Jaaxo waa Kokki Guy waa Kokki Céréer sëriñ Saliwu Dieng chef de village bu Touba Buqaatul Mubaraka sëriñ Nar Ndiir chef de quartier Minatul Ahla chef de quartier yi war Minatul Ahla sëriñ Bara Touré xalifa Alaaji Mour Fati Touré ca Madina sëriñ Cheikh Ndigal Fall xalifa sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor waa marché Ndigal sëriñ daara yi war marché Ndigal sëriñ Nooru Diop xalifa Kokki Guy njabootuk sëriñ Samba Xari Daam góor ak jigéen soxna Mbeen Diop bintu sëriñ Samba Xari Daam soxna Xari Daam Diop bintu sëriñ Samba Xari Daam sëriñ Abdoul Wahab Diop xalifa sëriñ Bassirou Diop njabootuk sëriñ Bassirou Diop ibnu sëriñ Samba Xari Daam di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba seen waajur seen sëriñ seen soppe sëriñ Bassirou Diop ibnu sëriñ Samba Xari Daam baaxoo defal waajuram sëriñ Samba Xari Daam samedi fukki fan ak ñett ci weeru janvier ca Touba Kër Mandumbe Minatul Ahla ca quartier Buqaatul Mubaraka ñu tudde bis ba sëriñ Abdou Latif Mbàkke ibnu Mamor Jaara Mbàkke borom saam ngir mbokkam la woon xaritam la woon soppeem la woon te sëriñ Bassirou Mbàkke ibnu Cheikh Ahmadou Bamba moo leen boole woon ñu fas yéene feddali kóllëre ga mottali ko bis ba nag fas nañu yéene fàttaliku ca defal ca ay ñaan sëriñ Cheikh Awa Balla Diop nekkoon jàmbaar lool ñu rafet ab taxawaay ci kër gi ak sëriñ Muudu Diallo yal na leen sa borom dolli ay ngërëm ak leer bu ñu xëyee dalal gan ñu 8h jàng alxuraanul karim ba 14h ñu dal di julli bernde teg ca njàngum xasida ba 17h ñu def cérémonie officielle ba organisation njiitul sëriñ Muntaxa Diop sëriñ Bàcc Diop bu Kër Mandumbe soxna May Diop ñu satoo ci sëriñ Samba Xari Daam di soññi mbooleem dayre yi ñu njiitul sëriñ Cheikh Diouf wakkaana xaqan bokki taalibe yi Touba ak li ko wër waa Dakar waa Kaolack waa Kaffrine waa Njooñik bokki Bamba waa Njaaréem waa réew mi ak waa bitim réew dayre yi nekk Buqaatul Mubaraka ak li ko wër noo ngi ñaan ku teew ca bis ba nag làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Samba Diop Xari Daam Sadix la am na ngërëm te yàlla ak Moustapha ak Cheikh Bamba moo bari ndam sëñ Samba Diop doon na ay maamam te namp ci ngor waaye fi teg xam-xam ak jom farlu may na ko cër sëñ Samba Diop Xari Daam doon ne ca bay ba ndigal nampe ca waajur wa Pastef mandu teg ca dëggal sëñ Samba Diop bay ba soppoon Bamba tax du nelaw ndeyam ju baax jël géej fu mu toll daa dëkke daw sëñ Samba Diop soxna Xari Daam fàgguloon na ko cër ci Seexe Bamba dagaan ba mu doon ci diine ji mbër sëñ Samba Diop Xari nangu gaa tax ñu xëy ko defar Seex Bamba xëy na ko def géej mbambulaan gudd fer ci xam-xamub sariix ak aqiiqa bañ di ko naw sëñ Samba Diop buñ ko dee ñaanal ko mën na ca dem ngir ñaan fa barke pa jóg a jóg te xeet fa nu jëm la qualité fait la différence